jërë ngeen jëf mbokk internet yi télé nag jàmm ba tey lu ñeel mbirum Ousmane Sonko ak patriote yi pacifiens yi nga xamante ne si ne ba tey jënd yàlla tey li nu gëm lekk rek la moo di Ousmane Sonko dafay bokk far la force ndax it bu bokkul nan wane rek li xamante ne si ne rek moo koy tee bokk mais nag du ab kitaas ba xamante ne si ne moo war a tere bokk ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko loolu nag xel yu bëri di si tee bu baax a baax ndax Ousmane Sonko wërta mën a bokk rek si élection yi ndaxte nag jamono ji ñi si bokk amul kenn ko xamante ne si ne rek moo ko gën a éligible pour bokk si élection yi ñu dëgmal kon nag Ousmane Sonko patriote yi ñun wax leen rek la Ousmane Sonko dafay bokk élection yi ñu dëgmal 2024 man la gis nag levée de fonds boobu nga xamante ne si ne dos nañ ko def pour rek waajal li nga xam ne moo di campagne élection yi 2024 boobale levée de fonds ñu nemmiku na nag diaspora bi kenn mënu leen si ñu daat fay dajale rek ab xaalis bu takku bu bëri leer pour rek def li nga xamante ne si ne rek moo di levée de fonds waajal campagne élection yi 2024 ak dimbali ñi nga xamante ne si ne moo di woy di doole yi ak ñi nga xamante ne si ne ñoo di ay détenu politique te jamono ji ba tey ñu nekk rek li nga xamante ne si ne moo di si prison bi Ousmane Sonko patriotisation na rek lépp mbir boo xamante ne si ne woote na ko rek dafa mel ne ab jongante las koy jàppee ba tax na kenn du leen si mën ñoo ñëwee patriote yi